asalaamaaleykum mbokk yi teel a ajjuma ñaar fukki fan ci rabiul awal muy weeru gàmmu di ñetteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo juróom benn fan ci weeru octobre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett ñaar fukki fan bokkul ci li muy fàtti lim bu rafet la kon tey ca ajjuma ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ko ca daloo ñaanuk bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan yiwu la nga xam ne sab jaam tey sab yonent muhammad sallallahu alayhi wa sallama ñaanoon na la ko maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ayu la nga xam ne sab jaam te sa yonentu muslu woon na ko allahuma inni asaluka min xayri ma saalaka abduka wa nabiyuka muhammadun sallallahu alayhi wa sallam wa audu bika min sharri ma aada minhu abduka wa nabiyuka allahuma inni asaluka min xayri ma saalaka abduka wa nabiyuka muhammadun sallallahu alayhi wa sallam wa audu bika min sharri ma aada minhu abduka wa nabiyuka xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na am na ci guddi gi aw waxtu woo xam ne ab jaam du dajeek moom ci ñaan yàlla aw yiw lu dul ne sunu boroom da ko koo jox xadiis bi muslim nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna min al-layli saa'a laa yuwaafiquha abdun muslim yasalu llaha xayra illaa a'taahu iyyah rawaahu muslim. waxtu julli yi suba waxtaan dana tàbbi 5h42 juróomi waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak ñaar tisbaar 13h22 benn waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak ñaar takkusaan 16h22 ñeenti waxtu yu tegal ñaar fukki simili ak ñaar timis 18h55 juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak juróom gee 20h06 juróom ñetti waxtu yu tegal juróom benn simili loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre ju ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili jant bi dana fenk 6h57 di so 18h51 yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin